xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ginnaaw bi ñu leen nuyoo comme ni ñu ko daan defee saa su ne xibaar yi dañ koy dooree jàpp gi nga xam ne daan nañ koy jàpp homme politique bii di Ndiaga Seck moom mii de ginnaaw ak jàppam nag ay révélation yu bari daan nay am ci ay taskatu xibaar yoo xam ne daan nañuy def ay publication ba sax di ci tudd ay kilifa yu mag a mag ci loolu yi Madiambal Diagne daan nay def ab publication ci page Facebook am dem sax bay wax ni le premier ministre ci boppam dafa bëgg a démissionner waaye loolu yi de bu ñu sukkandikoo ci 2A Média daan nañuy weddi loolu ba mu set wicc di xam ne ni woo gi nga xam ne Ousmane Sonko de woo woon na ko seen liet naa ci siti kër góor gi laalewul dara ak mbir moomee waaye leneen lañ doon waxtaanee lu jëm ci mbirum parti bii di Pastef loolu kon 2A Média di xam le ni Madiambal Diagne ca ay kàcc képp la nekk li muy wax dara du ci dëgg. bu ñu jugee ci loolu yi mbirum Pape Cheikh Diallo am na 5 suspects yoo xam ne ñetti présumé ama di chanteur religieux yu as yoon mii day daan nañ leen di écrouer par les juges. La brigade de recherche de Keur Massar présenté ce vendredi 5 suspects dont 3 présumés amants du chanteur religieux As Dione au juge d'instruction du premier cabinet près le tribunal de grande instance de Pikine Guédiawaye. kooku di styliste bii di Doudou Ndiaye présenté comme partenaire présumé du chanteur religieux de l'entrepreneur Mame Ahmad Mbaye, également présenté comme partenaire As Dione de l'étudiant Mamadou Lamine Konté, soupçonné d'être en couple avec l'entrepreneur Mbaye et du commerçant Assane Nia, présenté comme partenaire As Dione, ainsi que du commerçant Cheikh Mbaye en couple avec l'entrepreneur Mame Ahmad Mbaye. bu ñu sukkandikoo ci ay sources yu seen yooyu nag ñoom ñi ñëpp dañ leen inculpé ce même jour ginnaaw ba ñu placé leen sous mandat de dépôt par le doyen des juges pour association de malfaiteurs, acte contre nature et d'autres chefs d'inculpation. Pour rappel, les gendarmes ci boppam nag daal de la brigade de recherche de Keur Massar ont déjà procédé à l'arrestation de 100 suspects dans le cadre de cette affaire. di ñaan ngeen abonné activer cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.